dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen fàttali weeru Ramadan yi nga xam ne jub si na mbokk yi muy weer woo xam ne weeru tàdd la weeru tedd la weeru màgg la waaye weeru promotion la weeru sàkku njëggal la waaye weeru sàkku tuyaaba la mbokk yi tey laabire bi ñu ciy andi tey mooy na ngeen bàyyi xel ne weeru koor dafa am ay sàcc yi nga xam ne nag moo am ci biir weeru koor yooyu lañ bëgg a tànn yenn andil leen ci leeral leen bokk na ci sàcc yooyu ci weeru koor mooy li ci mel ni sketch yi nga xam ne dañ koy dawal ci weeru koor mu nekk sketch yoo xam ne am na ci yoo xam ne mbokk yi dafa araam lool te jullit bi war ko moytandiku tam mën a sànq ay waxtoom kon sketch yooyu na ngeen ci bàyyi xel tam moytandiku xam ne day yàqu koor yu ci bare bari day wàññi tuyaabay koor ñaare ba liy sàcc koor mbokk yi bokk na ci lido woor weeru koor war a tudd yàlla ngir yàlla yokkal la say tuyaaba nga dem nekk ci ab lido rek di lido ba julli jot nga fàtte ko bokk na ci mbokk yi sàcc yi nga xam ne day sàcc ci weeru koor bokk na ci mooy tëdd 5 heures ci fajar di nelaw ba tàkkusaan muy lu araam loo xam ne nit ki buñ ko tegalee ëllëg yowmal xiyaam dana ko rëccu lool bokk na ci mbokk yi sàcc yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne day yàq day sàcc ci weeru koor mooy sàcc yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor mooy mbokk yi waxtu ndogu bu jotee mbokk yi da ngay gis koo xam ne sax day togg ndogu waaye bu ndogu jotee au lieu mu dem jël benn tàndarma dog kooram daal di dem julli ji waaye du ko def moom kat day nekk daal di ndogu continuer topp ay ndogoom ba julli timis sax du ko tal te xam ngeen ne mbokk yi julli farata la waaye gaa di dog dem julli continuer ci la nga nekkoon kon mbokk yi yooyu yëpp na ngeen ko bàyyi xel xam ne weer la woo xam ne nit ki daf ci war a dundal war ci tuub war ci taxawee jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man de ki ma jaaxal mooy ki dugg ci weeru koor ba weeru koor jeex te yàlla jéggalu ko benn bàkkaaram kooku day mel ni yàlla dàq na ko ci yërmandeem mbokk yi bokk na ci woor nekkul xiif ak mar rek nit ki bu wooree aw làmmiñam dafa war a woor ay cëram dañoo war a woor léppam dañoo war a woor kon bokk na ci mbokk yi weeru koor bu feeñee nga gis ko première yéene ji nga xam ne moom la jullit bi war a yéene mooy boo xasee xool weeru koor yéene ji nga war a njëkk a yéene mooy fas yéene na maa woor weeru koor wépp boole yàlla dogalee amoo benn ngànt ci biir koor gi bu dee jigéen la bu ci gisee lu mel ni mbaax faaw kon day yéenewaat te bis bu nekk day yeesalaat yéene ji boo yéenee weeru yëpp nag sopp nañ guddi gu jot nga yeesalaat sa yéene ci guddi gi nga yeesalaat sa yéene waaye boo ko def itam du tee feeg yéene ju njëkk ja mi ngi fi te dara yàqu ko mën naa continuer kon mbokk yi na ngeen bàyyi xel lool bu baax xam ne weeru koor mi ngi noonu ak i àtteem ak i njariñam kon seen yoon wu njëkk ci waajal Ramadan mi ngi noonu seen mbokk Sidil Muxtaar asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. dol leen jàmm ci Fàttali TV seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine yow mi nga xam ne dañuy doog a dab ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal bul fàttee aimer partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji ak Fàttali TV seen biy dab seen bànneex.